j'ai pitié de parce que dama leen yërëm Sénégal réew bu naqaree defara ngi nii quoi. joxe hélas. xam nga Mansour Faye goro Macky Sall li mu wax lépp bari na mais dafa am wax ju ma ci reetaan lu Mansour Faye dafa ni Farba Ngom dénku nu ko woon dara ci réew mi maanaam ci gestion publique bi amu ci woon benn responsabilité régime bu Macky Sall kon waru na ko topp ci dara mais gars yi loolu dafa leen reetaan xam nga Mansour Faye li muy wax noonu moo ngi mel ni nga ni Mamadou Abdoulaye Guissé ki nga xam ne moo taxawaloon Omar Sy City di arnaquer ay nit ni mën leen jox ay logement kooku justice waru ko woon woo parce que dénkuñu ko woon dara ci régime mu Macky Sall. Jérôme Bandiaky justice waru ko woon jàpp parce que dénkuñu ko woon dara ci régime mu Macky Sall ah Dora Gaye justice waru ko woon woo parce que moom amu woon benn responsabilité ci régime mu Macky Sall dénkuñu ko woon dara géré wul woon dara. ba tey sax Adama Faye goro Macky Sall xam nga woon nañ ko fi justice kooku it waruñu ko woon woo parce que moom it amul lu mu géré woon dara ci régime mu Macky Sall maanaam noonu nga koy toppante di ko toppante ba ñëw sax ci benn agresseur bi nga xam ne dafa agressé kooku bu ko neexee ni man justice waruma woo parce que dénkuñu ma dara ci réew mi nit ki nga xam ne sax dafa rey nit kooku kenn waru ko woo parce que dénkuñu ko woon dara ci réew mi ki nga xam ne dafa violé kooku justice waru ko woo parce que amoon benn responsabilité régime bi oui xam nga mais nag loolu dafa lay pousser nga am benn réflexion nii ñoom noonu lañ doon doxale maanaam da ngay gis ni sax ki nga xam dañ la jàpp ci flagrant délit maanaam ñu jàppale ci ay faux billets yu leer naññ yow dañ lay libéré parce que yow amoo woon dara loo géré ci régime mu Macky Sall ñu libéré ko muy Bougazelli parce que simple député la woon comme Farba Ngom nii la réew mi daan doxe non réew mi Sénégal réewum teraanga la quoi moo tax Ousmane Sonko ak Diomaye moi j'ai pitié de parce que dama leen yërëm Sénégal réew bu naqaree defara ngi nii quoi. joxe hélas.